Assalamualaikum YouTube tay nak ñu indi leen mbir mu am solo ci walu ubbeeku. tay ñu indi leen cangaayal ubbeeku lu mag lool, lu am solo lool, lu am njariñ lool. képp koo xam ne rek bëgg ngaa ubbeeku, bëgg nit ñi sopp la it, bëgg nit ñi lépp looy jëflante ak ñoom nga am si ndam, bëgg lépp looy yóotu rek moo xam liggéey la, moo xam bërëb booy jëfandikoo ay nit la, moo xam dangay jaay la, moo xam dangaa bëgg nit ñi di la jox la, moo xam dangaa bëgg nit ñi di la may la, lépp loo xam ne bëgg nga ko rek, bëgg nga nit ñi di la ko yéet rek, jëfandikoo secret bi. mu doon mbir mu am solo, mbir mu am njariñ, mu doon mbir moo xam ne matu la bàyyi ci ginnaaw, kon mat naa jiital ci kanam. mu doon mbir moo xam ne tey dinañ ci indi ay leeral yu am njariñ yu am solo. mu doon mbir moo xam ne mag ñi ñoo ko daan jël di ko jëfandikoo, mu doon cangaayal ubbeeku lu màgg, lu am solo, lu am njariñ. képp koo xam ne jël nga ko nga jëfandikoo ko ci bësiñ la wax, incha allahu rabbi suñu borom dana def si yow ubbeeku, dana def si yow nit ñi sopp la, dana def si yow nit ñi weg la, dana def si yow nit ñi di la jox. kon nag bu ko defee tey ñu indi leen mbir mu am solo, mbir mu am njariñ ci wàllum ubbeeku, kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. asalaamaaleykum YouTube, ginnaaw bañ leen nuyoo sant leen siyaar leen di leen ñaanal di sàkku ci yéen it ñaan, di jox kenn ku nekk wàccuwaayam, di leen wax ni bés bu ne saa su nekk danañ dox ci suñu kéemtalaay kàttan, lépp loo xam ne mën naa jëriñ nit ci dundam incha allah danañ ko ko indil. di wax nag ni jërëjëf rek lañ mën a wax, ndax ndeysaan yéen rek a baax, te mbaax rek am njariñ, te mbaax rek am solo. di wax nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci njàngaleb xam-xam, na ngeen abonné, like vidéo bi, partager seeni question ci commentaire yi, ndax danañu gën a xamal lan ngeen soxla ñu mën leen cee defal vidéo. di wax nag ni lépp rek xéewal la ak mbégte, di ñaan yàlla lépp loo leen fi jëlee rek mu barkeel si barke laa ilaha illallah. yàlla mën na ko, ñu ngi ñaan yàlla mu def ko ñëpp rek jël jariñu. di wax nag ni tey liñ leen indi dafa doon mbir mu am solo, mbir mu am njariñ, ndax ubbeeku matuta xeeb, te mag ñi fonkoon nañ ko lool. ñun nag suñu borom dafa dogal nañ war a jaaree dara ci yoon dañ koy négliger, te loolu dafa gënut, ndax jamono ji ñu toll ubbeeku am na fi njariñ, te it am na fi solo. léeg-léeg nga gis nit mu dugg ci dara mu tëw a dox, wala muy jëflante ay nit te caa am ndam, wala ñu koy dig te koo jox, wala muy lijjanti mu tëw a sotti, wala muy jëflanteeg ay kilifa ba noppi la mu bëgg ca jëflante gi du ko am, fekk dara tegu ko lu dul ñàkk ubbeeku. moo tax ubbeeku am na njariñ, am na solo, te képp koo xam ne mën nga cee dox sa kéemtalaay kàttan ngir am ko rek dana baax loolu. ndax mag ñi daan nañ wax ni ndaw bu mu sàkku bayre, am na sàkku ubbeeku. mag ñi boo déggaan ñu naan ndaw bu mu sàkku bayre na sàkku ubbeeku, ndax ndaw ubbeeku day baax ci moom lool. te it jamono moo toll jamono joo xam ne daanaka xaalis mooy suñu essence bi gën a mag. waaw, mooy essence bi ñuy def bi gën a mag. kon lépp loo xam ne war na koo jubbal ci yow rek war nga koo jéem góorgóorlu def ko. tey liñ leen indil nii mu doon ubbeeku gu màgg, ubbeeku gu am njariñ, ubbeeku gu am solo. di wax képp koo xam ne nañ la ko waxee rek jëfandikoo ko nga ko noonu, incha allah suñu borom dana la defal tawfiix bu baax ci li ngay sàkku muy wàllum ubbeeku. di wax nag ngeen bàyyi ci xel bu baax, seetaat vidéo ba mu jeex tàkk, niñ leen ko waxee ngeen defee ko noonu,
xam ni lépp ngay comprendre doo ci laaj dara. kon ñu agsi si wàllum njàngale bi ñu tettal leen ko kon kenn ku nekk na muy jëfandikoo wàllu ubbeeku. bu ko defee da ngay wut sam ndabu sangat moo xam leket la moo xam bool la moo xam soo la lépp loo am, ndax ñu bari ña ngi may woo di ma laaj ci wàllum sangat leket ngay jël wala bool wala soo. déedéet leket gii dafa tombeek moom moo fi ne. waaw dégg nga ndax boo jëlee booli day demaat ci waañ beeg yu kenn xamul, da ngay wër ba sonn. leket gi nag du dem fenn, daf lay jege, moo tax saa su nekk moom la ñuy utiliser. kon boo defee bool baax na, boo defee soo baax na, boo defee paan baax na, loo am rek moom nga mën a jëfandikoo. bu ko defee nga wut yii nga fi gis, kii sungufu ngeer la, moom ngay gis ni mooy sungufu ngeer, xobi ngeer sungufam moom ngay wut. kii ngay gis sungufi xoos la, sungufi xoos moom ngay wut, moo xam xas bi la moo xam garab gi la noonu, ndax xoos li ci ëpp mag ñi nit ñi dañuy ñëw rek buub lépp buddi. bu ko defee ñu jël ko wal ko, dégg nga moo tax moo xam xobi la moo xam garab gi yëpp lañ jël buddi ko noonu. lii xorom la, dañ leen wax nag ni ngeen koy jëfandikoo ci jëfandikukaay bu yomb. bu ko defee am nga sa sungufu ngeer, boo si noppee nga am sa sungufu xoos, am nga xobi ngeer sungufam ak sungufi xoos ak xorom. dangay jël sa ndabu sangat, nga jël sa sungufu ngeer gi mooy xobi nga def, nga jël sa xorom nga def, nga jël sa xoos nga def. bu ko defee nga jël ndox nag, ndox boo am baax na, dégg nga def, dégg nga. waaw léegi def nga sa sangat gi ba noppi. léegi sangat gi boo ko defaree nii comme niñ ko defaree nii ba noppi, dangay fexe defar ko bésub altine wala alxamis. ngay fexe defar ko ci ñaari bés yooyu, altine wala alxamis, di ko sangoo ba bés boobu delsi. kon tey boo ko defaree altine danga koy sangatu ba altine delsi. waaw moom nag boo koy sangatoo na fekk jant fenk. waaw moo xam timis moo xam gee la moo xam 23h la moo xam 22h la, ndax loolu yëpp nit ñi dañ ma koy laaj. man wax nga heure bi guddi nga wax, waaye man 23h laay wàcc. 23h si guddi la bokk. waaw yooyu yëpp da ngeen ci bàyyi xel. waaw suñu waxee leen ni rek léeg-léeg dañuy junj, waaye léeg-léeg nit ñi dañuy bëgg la nga leen jox ñu defee ko ni ñu waxee. moo tax ñun ñu ci bëgg di leen ci leeralal ba mu leer nañ ñi, ndax da ci baax lool. 23h boo ko ci defaree baax na, boo ko ci defaree 22h it baax na. nga jël ko di ko sangatoo juróom-ñaari fan, bés ba bés delsi. bu mu am benn bés boo xam ne dakkal nga ko defoo ko ci, bés ba bés delsi nga bàyyi. boo toogaatee ay fan yu néew nga defaraat, da nga gis moom loo xam ne moom mosoo koo mos ci wàllum ubbeeku. doon na ubbeeku goo xam ne am na njariñ, am na solo, te mag ñi daan nañ ko jëfandikoo seeni aajo di faju. waaye ñaari bés yooyu lañ koy tàmbali, altine wala alxamis. ñaari bés yooyu la ko mag ñi daan tàmbali. moo tax dañ ciy sabab bés yi nga xam ne moom lañ leen di wax ngeen koy jëfandikoo ci bés yooyu, ndax dana ci am solo, dana ci am njariñ. ndax bés yi jarul di xeeb. bés yooyu mag ñi la tax ñu ko ci tàmbale xam nañ ko, dégg tey ñàngaleb tay bi sungufu xoos ak sungufu ngeer la. moom ngay jël ak xorom nga boole ko, xooj ko fenn def ko ci soo wala paan. heure booy sangatu nga tànk dolli ndox sangatu, dégg nga. boo mën nga nag sangatu yeneen saafara boo paree nga mujjee ko, wala nga njëkkee koo sang taxaw boobu nga sangatu yeneen saafara, dégg nga. am na ñoo xam ne dafay am yoo xam ne dañ koy jël commencé ko ba noppi dañuy bëgg a bàyyi ba pare jëlaat yeneen. déedéet aju ko, mën nga jël yooyu boo sangatoo yooyu ba noppi nga teg si yi, dégg nga. loolu du si dara. sangatu moom mën ngaa boole juróomi sangat si benn guddi wala fukki sangat si benn guddi, loolu du ci dara. boo ci sangatoo boobu rek boo paree nga jëlaat beneen sangat nga teg ko ci, loolu du ci dara. waaw sangatu mën nga jël kon sangat yu la neex rek nga teglante ko, waaye da ngay sangatu benn ba wow ba fendi nga doon di jëlaat beneen nga sangatu ko, dégg nga. incha allah, ndax sangat dafa am njëriñ am solo. tey loolu lañ leen indi lool mu doon mbir mu am solo, mbir mu am njëriñ ci wàllu ubbeeku.
di ñaan yàlla képp koo xam ne jël na ko jëfandikoo yàlla mi nga xam ne la dara tëwut yàlla faj ci say aaj ubbi ci say bunti wërsëg ba nga gis ci ab xéewal ak tawféex ak taysiir gu màgg gu am solo gu am njëriñ di leen wax jërëjëf incha allah ba beneen yoon ci yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo jërëjëf mucca mos